waaw bisimilah rahmaan asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu bu baax. yéen ñi nga xam ne yéen a nekk foofu si Walfadjri. di leen jottali nuyoo sëriñ bi. nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu teewlu te di ñu déglu. di ñaan sama borom defal ñu jàmm ak tawfeex. barke maam Cheikh Ibrahima Fall. d'accord ok jërëjëf sëñ Dame ginnaaw bi ñu nuyoo sëriñ bi yàgg fi te ànd ak wér moom tamit ci taxawaay ak liggéey bu am solo bi nga xam ni moo ngi koy taxawee ginnaaw biñ ko joxee léegi nag moo am ay yëngu-yëngu yu bëri yoo xam ne mi ngi am ci biir dëkk bi te ñaari suñu doxin moom day doon loo xam ni lu yëngu ci kër rek au lieu que ñuy wax dañuy woote ñu nekk foofu ñu xam version yi nag bari na ginnaaw bi ñu nee doon ngeen def ndigalul sëriñ bi ba bakkandoot ca am na yu bëree bëri yoo xam ne daal waxee nañ ko noona léegi ginnaaw bi ñu leen jaalee ki faatu ci yéen yan leeral nga mën a indi ci mbir yi xew. waaw ñu ngi sant bu baax a baax waaw noonu ngeen ko waxee. liggéey bi moom. kenn na xam ne ndigal lu bàyyi ko sëñ Muntaxa la ñëw si sëñ Amdi Fall. mi nga xam ne mooy jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. bi mu ñëwee ni ñu ko xamee ñun ñëpp yàgg nañ koo wax. bi ndigal li ñëwee sëriñ bi da koo bokk ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Ibra. ndax dafa kenn ku ne daa yónnee si yow ndaw xamal la ndigal li. sàkku nga ñëw ànd koog moom. ñoom ñëpp ñu ñëw wuy si ko si. ànd ak moom si ndigal li. ñu def ko ay kuréel yoo xam ne. mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall gaa ngi si muy fukki buntu kër yi ak benn. kenn ku ne yaa ngi si biir kuréel gi. tànn nga ñoo xamante ni ñoom nga tànn jox ñu ko. ñu ànd ak yow si liggéey bi. muy fukki buntu kër yi ak benn li dale si kër maam Saliou Fall moom Daaru Xafoor doon rekk Cheikh Ibra. ba si kër Serigne Ngunda Fall mi nga xam ne mooy caatub maam Cheikh Ibra Fall. ak mboolem cheikh yi nga xam ne ñoom lañ ko seqal mooy képp koo xam ne ab cheikh nga te bokk si kër Cheikh Ibra. waaye sëriñ bi waxoon nu yaatal ko si mboolem nag mbokki taalibe yi muy mboolem ñi nga xam ne seeni maam. dañoo bokkoon ak Cheikh Ibra Fall ëttub sëñ Tuubaa di liggéey. ñenn ñu si bari ñu dem si ñoom. dëgg la xamal leen ni liggéey bii ndigal lii kat sëriñ bi daa jaar bunt bi si Cheikh Ibra Fall waaye ñëpp ko bokk. lu jiitu loolu ñu demoon si mboolem njabootug sëñ Tuubaa gi ñi nga xam ne ñoo bokk ak sëñ Muntaxa sëñ Tuubaa. kenn ku ne ñu dem fi yow it xamal la ne ndigal li ni nu ko sëriñ bi joxe ak ni nu xalaate ni doxale ko noonu mooy li nu sëriñ bi digal joxoñ ñu ko. ñu waxtaan si ak ñëpp rek bañ am si mu mel ni. ndigal li moom umpul kenn ñëpp yëg nañ ko. bi loolu jàlleet yaatal nañ ko si mbooleem taalibe yi mbooleem adduna fu nit nekk si adduna. yaakaar naa ne bu fekkee ni Tuubaa ñor na la. ndigal li sëñ Tuubaa ñor na la dégg nga ndigal loolu te xam nga li si sëriñ bi bëgg ak lim si jublu. ndax liggéey li moom du lu yees yàgg na sëñ Tuubaa ko bëggoon si dëkkam bii. Cheikh Modou Moussa ñëw di ko suuxat. ba mu egsi si seen Cheikh Modou Muntaxa. moom it muy dundal loolee mooy ñu sàmm war may dëkk bi ak war may ñi nga xam ne ñooy njabootu sëñ Tuubaa gi. d'accord loolu nag bi nu ko sëriñ bi santee ñu nekk si. dañ koo def ay kuréel. boo ko seetee buñ bëggee dem rek si liggéey bi dëgg-dëgg. waaw mooy dañ koo yaatal dañ koo tasaare si semaine bi. bis bu yàlla sàkk bis bu ne si semaine bi lundi ba dimanche. bis bu set am na kuréel goo xamante ne kii ñoom ñooy xëy nekk si saytu boobu. terewul nag yeneen kuréel yëpp ñoom it ñu ngi taxaw waxtu wu ñu leen wooyee fenn ñu jóg fekk si leen. d'accord li xew démb nag. wala bëkki démb. dafa am bërëb boo xamante ne bii dañ faa demoon saytu ko lu jiitu loola. saytu ko ba gis ni daal am na lu fay xew wala lu nu fay def loo xam ne méngoowul ak li nga xam ne moom la sëriñ bi digle. bañ ko saytoo ba am si lu wér. si la kuréel gi nga xam ne ñoo waroon a jóg si lañ jàpp ñoom ni dañu faa war a dem. kookee nga xam ne wala ñooñee nga xam ne ñoom ñoo ñàkk a tënku si loola. ñu interpeller leen indi leen si kër sëriñ bi. su ko defee ñu waxtaan ak ñoom si nu ñuy def ba mooy bàyyi loolee. loola moo fa yóbbu woon mbooloo mi. d'accord ba ñu fa demee nag. ba am si ñaar ñoo xam ne jàpp nañ ni ñoom ñoo doon def loola ñu téye leen. bi ñuy génn nag si la ñoom ña sa biir nag daal di xam naa ni seen deret yëngutu. ñu daal di am xalaatub daal jàmmarloo ñi nga xam ne ñoom def nañ li ñuy def ba wan leen ginnaaw. si lañ jël nag ay kiwit di tiire ay bal. tiire nañ ñaari bal yoo xam ne dañ koo tiire si kaw fekk booba ñu ngi jàkkaarloog mbooloo mi ñenn si mbooloo mi. waaye booba lëndëm na. waaye ñoom boobaat ñoom ñi ngi seen mbooloo mi waaye mbooloo mi ñoom seenuñu leen. te
doonuñu woon mbooloo mu bari moo xamante ni mii moom mën nañoo loolu ñu wax lépp mbooloo ma mën nañ ko ndax benn groupe moo fa demoon. d'accord. waaw donc bi mu dóoree ñaari bal si kaw. ñetteelu bal bi nag si la visé benn murit boobu nga xam ne moo wàcc muy Moustapha Niang. fekk booba bi mu tiiree ñenn ñi dañoo reculer. waaw waaye moom comme lëndëm la te ñoom yoruñu woon ay ngànnaay. yoruñu fetal. te ñi ngi leen di tiire ay bal. te lëndëm na. ñoom li leen yoon santoon mooy ñoom ñu reculer. waaw waaye sëñ Moustapha moom it bokk si ñi nga xam ne xam naa njàmbaar gi. waaw ak fit wi. ndax ba moom bokkutoon si ñi nga xam ne ñoo wala bokk xaw naa gënoon naa jege daal. ki nga xamante ni kii moo yoroon ngànnaay loolu. d'accord. waaw te njortul woon ni sax loola moom dana ko def si la daal di soqi bal bi si kawam. bi mu ko soqeet si la daanu. d'accord. bi mu daanoot. ñëwoon si ginnaaw daal di dikk jël ko àndale ko. ndax booba bëgguñu leneen xew si moom te it bëggoon nañoo xalaat ba xam mën nañ koo sauver wala déet. ndax jàpp nu woon ni sax dafa faatu ndax xam nga balu fetal moom dafa gaaw. waaw. bi nu ko xëccee nag ba mu sori tuuti si lañ gis ni kii nag moom. wàcc na mi ngi aw si yoonu ñàkk bakkanam. mi ngi ko jekkalee ba mu jekk. nag ñoom it dañoo continuer di tirer ay bal. ñii tamit nag daal ne gannaaw ñi ngi tirer nag ñoom it nañ daal di riposter. lépp daal noonu dong la demee. ñoom li ngeen leen fekk te sëriñ bi di ko aaye dañ ko doon tux wala dañ ko doon jaay. loolu luñ doon jaay la foofu moom dañ ko fay jaay. d'accord. loolu ndax laataa ñu fay dem. dañ faa yónni ndax ñun dafa am yoon wu ñuy liggéeyee. bu ñu bëggee saytu dara si barab. ñu dégg ko fa wala dara. dañ fay yebal ay ndaw yoo xam ne buñ fa demee duñu xam ne ñii. si ñun la ñu bokk. d'accord. moom am na ñu fa dem ñaari yoon ba ñetti yoon ñoo xam ne dugg nañ fa jënd ñu jaay leen. d'accord. loolu ak ñooñu jënduñu ko woon ngir di ko jëfandikoo dañ doon jënd pour xam dëgg ba xam fii dañ fiy jaay wala déet am si lu wér. waaw. waaw loolaa tax ñu dem fa waaye moom li suñu liggéey bokkut si ñu tàbbi si dem si ay kër di saytu. d'accord. waxtu wu ñu duggee si kër rek dafa fekk ni. booba saytu nañ lu fa nekk ba xam ni loola ma nga fa si bu wér. ñu soog a jóg tàbbi foofa. ndax ñi defoon jëf jooju jàppees na leen ci waxtu wi. waaw ñooñu moom yoon teg na leen loxo ñoom ñu ngi gendarmerie. waaw jàpp nañ ci fukk ak benn. yoo xam ne fi mu ne nii. waaw ñoom ñi ngi si loxoy yoon. loxol yoon. waaw ñoom ñu ngi si loxoy yoon. waaw baax na. baax na sëñ Dame Soda Fall am nañu mbégte lool ngir déglu li xewoon fële ndax wax ji bari na ci réseaux sociaux yi mais nii moo gënoon nag yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci mbir mi te ñu jox leen liggéey bi ñu déglu leen kon am nañu mbégte bu baax ci leeral yi. waaw jërëjëf nii dafee baax ndax démb ba léegi li tax wax àdduwuñ si dañoo amutoon ndigal. waaw ndax ñun gannaaw dañuy liggéeyloo rek suñ defee li ñuy def ba noppi. ñun ñoo diggee woon ak sëriñ bi ne buñ ci faatoot ñun dañuy jàpp ne dañoo sayt rek. est-ce que kon buñ demee ba loolu am si kon duñ ci am baat lu dul ni dañ koy delloo sëriñ bi nga xam ne moom moo ñu doon liggéeyloo. d'accord moom nag la ñu doon déglu ba démb si bëccëg. mu xamal ñu ne ñu. daal li si am lépp yëg naa ko. kon yéen na ngeen dem toog te déglu ma. li si war lépp dinaa ko def. baax na ñun nag ñu ngi si ndigal loolu rek mboolem njabootu Cheikh Fall gi ñu ngi toog di déglu. ndax loolu la ñu diggee ak moom moo tax it defaatuñ benn acte. baax na. waaye loolu moom ñun mënoon nañ koo saafara suñu yoonu bopp waaye nag dañoo moomut suñu bopp. dëgg la moo tax faaw dañuy toog déglu sëriñ bi rek. baax na kon groupe Walfadjri ci sama kàddu ñoo ngi leen di jaale ki faatu. jërëjëf ñun ñu ngi koy jaal di ko jaal ay bokkam ñëpp jàmbaar la woon lool amoon na ñaari soxna ak ñaari doom. ndeysaan. waaw doon murit bu jàmbaare. waaw yàlla ko suñu borom dajale ak yërmandeem ak ku njëkkalam. amiin incha allah. waaw waaye sëñ Muntaxa ñu ngi koy sant bu baax ndax moom it taxawu na lépp. waaw ba si ñaan gi nu ko war a ñaanal lépp def na ko. jàngalu na ay kaamil ne nañ ko jàngal moom si boppam mu def ko ñaanal ko wax si moom wax dëgg yàlla ab sëriñam bi mu yaakaaroon. wax si moom seere yoo xamante ne si ku ko dégg rek te dib taalibe sa xol sedd na. alhamdulilah am nañ loolu yaakaar si moom yàlla suñu borom dajale ko yërmandeem ak njëkkalam. amiin di leen sant di leen gërëm. jërëjëf Fall jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatulah.